saalihu xëy nga di sëñ Tuubaa sa kër dana xëy di dem bi njaareem ja nit ñeeg jur gi ànd di riir saalihu xëy nga di sëñ Tuubaa sa kër dana xëy di dem bi njaareem ja nit ñeeg jur gi ànd di riir mboolem mag ak ndaw kuréel yéppay dagaan si ci yow bii xaaj dafay fóot si bii day naan si póot ma ñu tuur jullit jibar yéefar ak naafiq ñépp a ngi ñëw te moo nakat wàlli yoo njuumaa ngi jàngale musta jóg ci liggéeylu ak yar waaye bi ci des tegaat mooy waajuram wu jigéen dafa bokk ci ñoo xam ne ñoom itam ay yarkat lañ woon di ay royuwaay ci réew mi di ñu xam ñoo xam ne bi sëriñ bi feeñagut fekk na ay maamam doon yëngutu ca lu mel noonu may na waajuram wu jigéen di soxna maam Faati Jaxate bi nga xamee ne ñëw na ci kër ku tedd ki ñim jànkoontee woon akub yar daan xamle jële ko ci waajuram wu jigéen moom itam di maami sëriñ Saalihu soxna su déggoon luxal arabiya la langu arab waaye doonoon ko man alxuraan kon moom ay maamam noonu lañ toftaloo kër soxna maam Faati Jaxate booy dugg ci ba tolloo kër sëriñ Touba gi radiyallahu anhu wa arda danga gis mu féete la boo fekkee da ngaa jógee Touba mu féete la càmmooñ solos ñu beral ko këram sëriñ Touba daf ko ne woon li ngay jànkoonteel ci jaamu yàlla di ko jànkoonte ci bi yar sa kër bopp rek lay doy moo waral ñu ber ko muy soxna soo xam ne yaakaar naa magi barzaq yi moom lañ ci xam ci këram koo xam ne génn na kër sëñ bi muy ab yarkat boo xam ne it mboolem ñi ñu ko joxoon ñu tuddoon ay tur tànk moom soxna su tedd soosu jàngal na leen ba ci soxna Mati Jaxate mii nga xam ne tey mooy wajiru a Cheikh Moustapha Saleh yàlla na ko suñu borom yàggal te wéral ko. Gaaw demoon nañ ba nga xamante ne bu nekkee ci tool yi buñ ko ruujee ba mu set bu dee waxtu loolu la ñi nga xamante ne ñoo ngi ci nawet bi te nañ sax nañu faru gerte nañ ko faru mu yéemi lool nag ñu bari jaaxle ci woon waaye bu ñu yàlla dogal na bu ñu mësaa faru ba nga xamante ne wàcc nañ bay ñibbi wala ñoo yegg ci kër yi ñu ci bari dañu taw ñu ci bari dañu taw muy ay kiimaan yoo xam ne ñu jaaxal ñu bëree bëri ñu def ko fa ay ñaari at ñetti at waa réew mën fas ko yéene di manifesté wu naan sëñ Saliou wuñ na ma ngay falu léegi ñu bu yeboo ñu daal fal sëñ bi xam naa man ñu yëg loolu ci dégg-dégg nit ñi rek daal di bàyyi loola bu tawat bu toog bu farootee bu defaratee toolam ba mu bàyyi ba yàlla tawal ba mu sëñ Saliou moom sëñ Cheikh Saliou sëñ Saliou Mbacké wax naa ne ndox ma ba noonu noppi na su ko dugg àll bi jeexaatul wala ko añe ko wala nga raasi dimb lakk ko añe loolu moo amoon jàpp na am maa jëmmi njurul diggante njurul ak daara ja war naa mat ñaari kilomètre ak genn wala ñetti kilomètre après teen ba mat na téeméeri mètre yu tegal mujj gi sax lañ am mbaam yu ko jukki waaye jamono yi yéen fay ne ñun ñoo jukki suñu loxo paan bi goj bi ñu ponk nag moo ko daan yénu waaye gone attanu ko fa nga daan duyee paan yenn ko ba indi ko ci daara ji kuy naan bañ ci des toogu ci lii diirum noor bi am ni ndox bi ko di wax sëñ Sall si boobu jamono yooyu moo fa ne xam nañ daan toog ba boo di timis ba ko ñu génn ñaari pantox ci at bi di woote ñëw leen nan ñëw leen nan nit ñi mel ni ay xar ñëw songu pandi kenn tànga de da ngay ñëw dëtam ku naan ba man di siggi sa marum sëgg nan diirum noor bi noonu daan def añ yet dee ko dégg ak reer bi añ bi laax la daan doon boo xam ni laax sumbal lay doon boo xam ni dara du ko jéggi lu dul léeg-léeg ci fayul buy wala ci fayul bisab donc moo ci daan ni leneen du ci am léeg-léeg it ci fay du am xam ne ku mel ni man da ngay wut xob yi bisaab def ci cin baaxal ko ba xam yi baax nga jël sangal sa sotti nga jël laax ba sotti ci la yëngal ko mu doon loolu ñuy wax ab ranq ku yéeme woon la ku yàlla may boo demee kër sëriñ Saliou tey yow mi miin kees gi aafe boo duggee ci kër gi néegi juróom benn koñ yooyu ba nga jàkkaarloog sëñ Modou Badar ba néeg boobu moo ko takk fa sëriñ Moustapha Saliou daan dal te mu doon béréb bi xam ne sëñ Ablaatu ko moomoon jox ko sëñ Saliou àddiya néeg yooyu moo ko takk li gën a yéeme
fa Sëriñ Tuubaa nekkoon liggéey fa Matlaboul Fawzayni muy dem ci géej ga mooy néeg yooyu nga xam ne néegu juróom-benn mètre par juróom-benn ak saalu fukki mètre ba ak ñaar fi juróom-benn fa sëriñ bi nekkoon lu muy tëgg Matlaboul Fawzayni te gaynde nga fekk ko fa Cheikh Abdou Dieng Balla Fall yi moo ko liggéey may wax ni 1978 la kooku du tey. dongi tërbe yi daan leen fi daan jëlee di leen yóbbu ci ñi nga xam ne magi Sëñ Tuubaa yi lañu. ñu wëññi ko dafa dem di leen liggéeyal ngir nun li ñu yor maanaam sakkan. xam naa ci Sëñ Seex Jóob Fàttaagu Jóob mosuma boole ak donga yi ñu di ko bayal penc ma te dëkk bu mag la te ñoo mënoon nañ koo bay te dafa romb rek gis mu def nii mu yebal na fa boole ma ak Sëñ Seex Jóob Fàttaagu ñu bay ko bëgg ko waaw te loolu lépp ne lim ci bëgg mooy nun li nu yor lim bëgg ci ñun yéene ji dafa ëpp bëgg maanaam njariñ li ba fu mu mën a wute lijjante njariñ ci nun de ba jariñu dana ko def suñu am satu jaxate daanañu jóge njurul dem ay toolam booba sax man mënuma liggéey ci dajale laa toll waaw daanañu fa jële dinu fa yóbbu ngir bëggul sakkan ba tey waaw daanoonu jële foofu itam yóbbu nañu kër soxna Fat Ja tawub Sëñ Tuubaa ngir bëgg njariñ itam ak dolli ko ci nun ndax yéene ju am ci doomi ñi nga xam ne ñoo yëkkati seeni doom jox ko te mu bëgg li war a nekk ci ñoom lépp nekk ci maanaam àgg na ci di jaar foofu di leen liggéey loo daanañu jël nun ñi sama classe gi booba Ali Thiaw mooy jiite njàng mi daana njëbb kër Sëñ Son bu andi ñu këram saa bu nu jullee gee dem kër Sëñ Son bu di ko jàngal ba mu ay min bi guddi nu wàññi ko ñibbi si kër gi waxal na boppam ci gémmiñam ne képp ku ma yar ba noppi ci moom su ko suñ borom nattoo woon kuy lekk laaxu daqaar di tëdd fi ci ab pajaasit bu fa demee dana fa mën a nekk ndax rafetug yaram kon kooku ab yarkat la ndax kër gu naqari ba dee dara doyu fa nga dem fa man faa nekk ku yaru rek ko man loolu la soxna si daan joxe muy ab résultat am ci wàllu yar kooku mooy waajuram wu jigéen Cheikh Saalihu Mbàkke nag gane àdduna ci njaareem ci 1915 it ci li gën a wér te gën a lëng ci wax yi ci diggante kon waajur woo xam ne mooy soxna Maam Faati Jaxate bokk ci famille buy jàng ak a jàngalee ka yar waaye ak weneen waajur woo xam ne moom xam nañ ko ci penku ak ci sowwu te mooy Cheikhul Xadim Cheikh Ahmadou Bamba radiyallahu anhu wa arda bi mu sosoo ci diggante ñaar ñooñoot di ko sun borom teel a baaxee moom Cheikh Saalihu te borom xam-xam yi dañ ne xel leeruk sun borom la goo xam ne sun borom a koy sànni ci dënn ko soob mu am nag ak yokk moom xel kemt laayal don ma liñ may boroom xel mi ci daka ci ak ñaw xel mi dana ko yokkoo. loolu moom bi ñu nekkee ko dañ ko daan béy lool bu ñu béyee ceeb bi ba nga xamante ne xale ba ñu nappi ba bu jëlee ko ci ndox mi ba génne ko ba pare ay jaag lañ ay ngar lañ koy def ngar li foo toll di ko jël ñu naan ngar ceebal say jaag doon benn ngar ay ngar ay yoo xam ne ñu ngi suppléé biir pasanteeg écouteeg ñun lépp liñ daan même ñam bi dañ ko daan béy yooyu tax. waaye loolu lépp teewul sëñ bi ànd ko ñun képp ku ñëw mu wuuf la di la tette yërëm la lépp lu mën ci dimbali la mu dimbali la ko lu mu la mën ci wax la wax joo xam day dalal sam xel tax nga toog mu defal la ko te def ko noonu dong am na ñu ni jiitoon ñoo xam ne noonu leen yore woon ba ñooñu dem ñeneen ñëw mu yore woon noonu ba ñu agsi mu yore noonu ba ñii mujj waaye loolu lépp nag mujj daal di fàttali na loolu tax na nit ñi fàttali loolu ndax dem na ba fu mel ni xel koom gi ak yeneen daara yi mujj gi kenn ku fay lekk ab laax amul ñëpp ceeb yi mel na marmel moom la ñuy añee dégg nga ak ndawal wala cere joo xam ne ak ndawal da ci am wala ñeex mel na marmel te ñun de suñuy jamono cere ji am ndox lañu daan sotti
boo demee bañ am ñeex mu rakkal la moo xam ni dara du ko du rax dàkkal je te loolu lépp booba nit ñi danaan ñeen ci loolu ndax boobu nit ñu dendal sax waa dëkk yi amuñu loolu lañ amoon ñun far nga xam ne loolu ñu amoon kon njàmbaar suñ moo taxoon ñu am ko waaye du kàttanam ne boobu dëkk bi demagul nii. am na jamono bi muy soog a toog xalifa dañoo bëgg a fexe ba Touba mbalit mi ñu togg ko toppatoo ko ba du sonal ci dëkk bi ndax mbalit mi bëri na ci dëkk bi am dëkk bu ñu naan Italie dëkk bu fa nekk bu ñu naan Venise am benn ay industriel tubaab yoo xam ne loolu rek mooy seen liggéey ñu doon samay partenaire ma jaxasoog ñoom ñu jàppoon dañuy siyaare si sëriñ bi pour seet loolu nu ñu koy liggéeyee Touba man it ma sawar ci lool ndax luy defar Touba murit bu ne sawar na ci waaye wax ma ko ma neen rafetlu naa ko wax ko sëriñ bi mu ne ma saa yu ñu bëggee ñëw rek maa ngi leen di xaar Touba bi jàpp bés ma wax ko ñu ñëw fekkuñu ko Touba ñu ngi ko fekk njurul Touba bi nag bi ñuy ñëw wax naa leen sart yi nee naa ki ñu jëm de man suma yaakaar àdduna ak àllaaxira nii la ñuy doxee bëgg leen def ni ñuy def taalibe murid ni ñu nekkee te ñoom ay duñu nit duñu jullit leneen lañu waaye loolu dina xaw a diis ñoom waaye man dama ne noonu la ñuy doxee pour ma wax rek sëñ bi di ko yàlla mayoon ci xam-xam ak sago dafa yéeme tubaab bi ne ma waaw boobu ñoom jaay seen bagage rek la ñu bëgg ñu ne ma waaye naru ñoo jëfe noonu ñu jógee Dakar dem Touba fekk ku baax ki njurul bi ñu yëgsee rek ma simi samay dàll def tànku ne di dox tubaab bi ne ma du simi dàllam moom du simi dàllam di ko dox ci suuf ma ne ah waaw kii moom ñu tàmbalee wax bëkk néeg ma doon dugal ne ma comme yëgsi nañu jaru ko bàyyi ko mu ñëw ki dàllam waaye loolu boobu man mokkatuma ndax boobu loolu gis na ci man ndax sëñ bee ko wax ne ko mën na ñëw rek ñu ñëw ma présenté ñu wax bu ñu waxee italien ma wax français sëñ bee ñuy déglu ñu jël ordinateur bi nga xam ne moom la ñu wane seenub liggéey tegal ko ku baax mu loolu jafe na taal machine yi mu taxaw mu toog seetaan ko ba mu mat ba film bi mat na 5 minutes waa bi toog ma toog sëñ bi seetaan lépp waaye boroom xam-xam ñoom ni ñu amoon xam-xam tubaab bi ci wàll woowu li leen yéem mooy la ñuy wax li leen ci sëriñ bi laaj ngay xam ndax xam na dara dama lay wax rek lu simple ay ree la lay def bu nit ne maa ngi géej nga ne ko foofu am na ndox yeewuloo tubaab dinaa laaj boo ku ci laaj ngay xam ndax nit am na xam-xam sëriñ bi jëflanteeg ñoom ci wàllu mbalit nuñ koy doxale ci àdduna xamal leen seenum réew foofu ci Italie la fa xew ba mu mel ni mu nga dëkk ci dëkk ba ñoom xamuñu loolu yaa ngi dégg bu baax tubaab yi li leen jaaxal kii ni ko yàlla defee mu nekk mag ak col gi ak toogaay bi ak li mu xam ñoom seenu liggéey te ñoom xamuñu ko te ñu bëgg a liggéey seeg moom loolu ub na seen bopp tubaab bi foofu la ca kaw la toogoon fa la ñu wàcce toog ci suuf xam nga dégg bu baax waaru nag sëriñ bi jox ñu café ñaanu ñu dem ànd ak yar boo xam ne nii yar du dal ak ku mën a doon rek buy wax ak yow dalay yedd te ku bëri sutura la itam ci ñi mu yaral boppam maanaam du leen weer lu muy wax dalay woo ba ci néeg mu tëj bunt wax ak bu ko keneen dégg yaa ko nettali loolu am na bés muy wax ak man am lu may wax keroog dafa wax ni dafa jox torse bi ni ma yëral rondal bi ba xam gone maanaam mu ngi fi tudd wala déet ci loolu lépp ci ay sekkereem ak suturaam ak fonk doomu aadama moo tax mu di ko def liggéeyloo ku ne ci kër gi ndax ne ku ci nangoo jàng nañ ko jàngal bu bañee nañ ko baax bu ko kenn dóor nee na ku liggéey ku nanguute jàng nangu woo liggéey te defoo luy yàq maanaam di wax di yàq ak yooyu nee na su fekkente ni maanaam defoo ko du tee ngërëma Sëñ Tuubaa la nga jot ci
te duma ko nee na li ma wax rek laa lay wax. Yonent bi saa sallam moo wax benn xadis ne li suñ borom njëkk a bind mooy xel. ne ko demal mu dem mu ne ko taxawal mu taxaw mu ne ko ñëwal mu ñëw suñ borom ne giñ naa ci sama màgg. ñimeewuma tàmbali wax ci Cheikh Saalihu Mbàkke ibnu Xaadimul Mustafa te du ma ne bismillahi rahmaani rahim te du ma ne alhamdulillahi rabbil alamin te du ma ne asalaatu wasalaamu ala ashrafil mursalin sayidina Muhammad. bismillahi rahmaani rahim. Sëriñ Saalix ni suñu borom baaxoo def ak ñu baax ñëpp la def ak moom suñu borom bu namee génnee jëmm ju rëy ju am lu muy tekki ci lislaam daf koy bokk na ci yam koy waajale aw askan. ndax ci réew mi ba ca mbaakol ak mbewnu mbaa askanu njaxate am na fi ku gën maam Moodu Asta mi meññ soxna Faati Jaxate mi way juru borom jamono. Sëriñ Mahamadou Asta moomu nag am ca ràññi ko gu mat sëkk goo xam ne néew na ñu dégg ko ci keneen ngir bokk na ci ak maandoom googu ak bëgg di dunde lu lew ndax mën a jaamu yàlla lu ñu sant yóbbe woon na ko ci du dugal ci biiram dara lu ko lewut domm bis dem na ci barab ñu joxe loolee mu koy defarlu xam naa kañ ko jox xeet na ko walla bëgg na ñulut na ko te lañ ko jox faru ko mu tibb ci cànqalu su boppam su mu yor ndolli ca bi mu ko indee naka la ca tàmbali jëfandiku rek dal di waccu mu méttee métti bañ xaw cee am tiitaange waaye mu santaan rek nañ dal ba mu dalee moom it laaj soxna si ba xam ndax lii mu ko joxoon da cee dolli dara soxna si xaw na fàtte ba mujj mu ne ko ah kay dolli na ci as cànqalam ndax bi mu ko laaxee dafa faru mu ne ko loolu yi moo tax ndax moom yaramam dafa tàmmul jëfandikoo lu moomut te kii bi mu ciy def sànqal si tàgguwu ko borom kër ba ko moom kon loolu misaal la rek soxna Faati Jaxate nag sëñ Modou Asta moom yi moo ko jur. moom dama ko ne Mbàkke man de aw jigéen lekk lay jur te jaaxle te bëgg na góor ma bëgg nga ñaanal ma am aw góor mu ne ma yàlla nag ci daje dimbalum Sëriñ Tuubaa ma dem ba jóg sam xel walbatikuwaat ma dikk sukkaat fi kanamam ni ko aman kan Mbàkke dama bëgg lu ma ci am tuddale ko mu ne ma yàlla nag ci daje dimbalum Sëriñ Tuubaa may jur di ko tuddi ba muy fukk ak ñeent yoo xëy damaa reyam xar ni tëf ni Sëriñ Saaliw. Sëriñ Tuubaa nag du tuddee ci bakkan wala muy làmbatu wala muy tudd ci hasard lu mu tudd lu ne la mu tudd comme buy bind ci ay mbindam baat bu muy bind baat ba ak araf ya na ñuy ñëwee ak seen solo sa ñuy indaale ak la leen sàmbaroom sëf ci ay yiw loolu lay indaale. Mais en plus Serigne Saliou il représentait la perfection humaine. Il est aussi le khalife d'Allah sur terre. Donc il est le khalife d'Allah sur terre parce que le khalife d'Allah sur terre c'est le plus miséricordieux des êtres humains. kooku moom même boo defoon sax xam nga ko. Bismillahi rahmani rahim. الشيخ صالح هو آية من آيات الله هو الآية وما أرسلناك إلا رحمة للعالمين. mooy yilif diine ji yilif adduna bi parce que yilif nga kilif réew mi ci saayir yilif nga diine ji ak ñi ci nekk kon boog ba tey ayatun min ayatillah parce que loolu mooy Sëriñ Saaliw kéemtaan la ci kéemaan yàlla yi kooku moom même boo defoon sax xam nga ko même ku def sax xam na loolu. kéemaan la ci kéemaan la suñu borom yi dafa feeñ ci fànn yépp. wallaay li may wax lépp dama ko bënta wax barke Serigne Saliou. Non, Serigne Saliou il y a des choses que. mbiram daal ne man daal mën ma ko xayma daal waaw
mën na ko méngale ak leen daal moom sëñ Saliou ci gàttal waaw. ah sëñ Saliou du kenn. Serigne Saliou représentait une dimension au-delà de l'entendement. dimension yi Serigne Saliou man xaw ba ko nee naa la li ma xam li ba dem ba jàpp ni loola la boo ko waxee ñu dar seeni nopp. amul lenn lu may weddil sëñ Saliou man amul. mais au kon nekkoon un guide d'une dimension exceptionnelle. mas na dem ci àll bi di wër tool yi xëy na dugg ba ci biir xëy na kii bi lëndëm tool yeeg yooyu jàpp ko ba xàmmeetul dal bi mu tase kenn ni ko tool Saliou Mbacke bi nekk fi fan la féete fan la toll kooku ne ku toll ni Cheikh Saliou nga koy sàllawlu bi mu ñëwee dafa yendoo fab ay miskin ak suukar di ko jox xale naan maa ngi tuub tey jégg ndax dama sàllal doomu Sëñ Tuubaa. danaa wax ne woyof naa waaye sama woyofaay bi bëgguma ko ma ci dimbali danaa wax naa woyof naa tooy waaye bu ma ci kenn dimbali. waaw ak dëddu gi mu dëddu àddina nga xam ne boo nee jàkk Sëñ Saliou sa xel mépp sa borom lay aju dootoo bëgg àddina dootoo xalaat àddina sa xel mépp Sëñ Tuubaa lay dem. musta ñaanal kenn ku aju ci moom adduna waxal na ko boppam waxal na ko may dégg musuma ñaanal kenn ku aju ci man adduna. koo xam ne sunu borom dimbale na la ba nga jàkkaarloo ak jëmm ja waatal ne gis nga jëmm joo xamante ne koo gis ni yow yaa ko gën koo gis ku sunu borom dimbalee ba nga jaxasoo ak moom jëfal nga koo xam ne ku jëfalul ku mel ne mu yaa ko gis. Sëñ Saliou ma xam ku jaxasoo moom ñaari weer koo jaxasoo rek da ngay amuk taalibe waaye moom du la saf kenn du refusé ma la ko. mat Sëñ Saliou ak bachariya ak insaniya daf ko jarloon lu ne yaakaar naa mas na ko wax nee na li tuddee baatin mosu koo jëfandikoo nee na lépp lu mu jëfandikoo rek nee na ci xel la ko teg. nee na ci xelum boppam rek la koy teg waaye da koy delluwaat ci cëslaay yu wér yu muy jëlee ci sëriñ bi buñ xoolee tamit ci ay jikkoom muy jikko yëpp di kiimtaan muy yërmande yàlla joo xamee ne ni mu ko waxee woon rek képp ku mbindeef yi day ku dul yàlla mi leen bind gënuma leen a yërëm yërmande ji feeñ ci lin xaadati l ujur wal masaalix bi tayyi wal jasbi wa inni saalixu waaw ci wayu ni mu tuddee arabiyan mooy in qaada wammat na lii ñeel ma man al ujura lépp luy xeetu yiw bu baax wal masaalihu ak lépp luy yéwénal àdduna ak àllaaxira bi tayyi ci tayyu mooy nga taxawoon fii tey bëgg na dem Touba ñu lemal la rek nga dal di taxaw Touba. C'est un mot technique dans le tasawuf tayy wal jazb. nan la ko yàlla bindee woon. Serigne Saliou il a demandé à Chouaïbou Cissé de lui apporter un livre. Chouaïbou Cissé a apporté le livre. Serigne Saliou a ouvert le livre comme ça sans consulter comme ça direct. Il m'a dit lis. J'ai lu. Celui qui apprend cela ou le lit ou le transcrit même à partir d'un intermédiaire et ne s'y conforme pas n'a qu'à se blâmer lui-même demain. Quand j'ai dit ça, si ça le dit, il a dit Serigne Touba. Il me dit ça c'est un miracle de Serigne Touba. foo ko fekk bu fekkee ne am nga chance ba rakkam fekk ko fa rakkam bu mu bokkal xaadimul Moustapha bu góor wala bu jigéen fekk ko fa boo amee chance ba am loolee da nga gis na ko Serigne Saliou di def. am na café gu ba sëñ Blad fanaan see lim njëkk a xalaat mooy café suba gi nuñ koy tàngale moom sëñ Saliou mi ngi ci jaaxle naan man de sala sëñ Abdou ni mu xamee café sala bu ñu ko tàngalee te neexul dama xam fu ñu jëm ma ne ko dana neex mooy raw café yi ma daan tàngal lépp bëgg rek man xelam mi dal fajar teel la ma yee bi may tàngal mi ngi toog teg lalu campagne am kurus gi di laal ci cafetière bi may segg ceer yooyu di toq nga xam ne da ngay am garde ceer nga xam ne boo ci defee da ngay toog lu toll ne ba
daanaka bañ añee ak léegi mënoo fi am diggi kaas maanaam mënoo fi am diggi kafteer 7 heures 8 heures 9 heures ñetti waxtu segg nañ ko ñaari kafteeri café mu door a egg biñ noppee te sëñ Blaat waxagul dara sëñ bi nangu la dugg fenn daa tiim café gi ma toog tiim café gi ba sëñ Blaat yónnee café gi laaj ko keroog ba sëñ Blaat dikkee daf ko ne nee na ndaw la ba mu ñëwee di delloo si cafetière ba daf ko ne sëñ Blaat nee na mës na naan café gu mel nii sëñ bi daf caa bég ba keroog kenn mënu koo tooñ ah salaahu sëñ bi nee na suñu café gi daan yaa nga xam ne naan nañ ci lu mat juróomi yoon café saa yu mu dikkee man demal tàngale waat indi rien que rek café gi sëñ Blaat ne neex na moom doy na ko sëkk ab dund kon kooku buñ la nee diggantee ma sëñ Abdou Lahad yaakaar naa lañ la ci wax rek lañ ca bàyyee ko moom noonu mel ak moom nag ni la mel ak mboolem doomi Sëriñ Tuubaa yi ndax moom li wolof di wax ndawalu guddi la ku làmb defe ni lépp ci sa boor la daje man ak sa morom ak keneen ñépp la sëriñ bi ëmbaloon aw yiw Je ne pouvais pas imaginer. Je suis resté sans voix pendant presque 2 jours. C'était un vide. C'était un vide total. C'était un vide total. ndaxte Serigne Saliou nit mënut am lu mel ni moom ñàkk ko te doo ko jooy nit laa wax nit mënut am lu mel ni Serigne Saliou ñàkk ko lu toll ni Serigne Saliou te doo ko jooy jooy naa ko. xasaay ne jooy naa jëmi sëñ Saaliw alxuraan ne jooy naa addis ne jooy naa wakaana xat jooy naa cey sayxuna sëriñ Saaliw alxuraan ne jooy naa addis ne jooy naa jaali batum raxi jooy naa cey sayxuna sëriñ Saaliw dem fu mu dem Serigne Saliou demul fenn demul fenn Serigne Saliou ku jàpp ni Serigne Saliou jóge na fi bokkoog man li ma xam dugg naa faw ma dem waaju la réere sanku na waaju la noonu alku na ku yeexa wuy si réccu na ndax ña ko raw ñooy ëpp ndam li tax nit ñi sopp ko laa wax li tax nit ñi sopp ko xam nga nit soo ko joxee sa bopp rek mu jox la boppam Serigne Saliou nag dafa joxoon boppam nit ñi moo tax nit ñi itam jox ko seen bopp am na benn bis gouverneur dafaa ñëw yandu fa ba ngoon gis ko bi mu ko yëgee ne ma demal nga woo gouverneur ne ko mu ñëw ma dem woo ko bi mu egsee sëñ bi ne ko jox ko ab toogu ne ko toogal gouverneur daal di ne baax na daal di toog ci suuf sëñ bi daal di woo ñi fa nekkoon ci kër gi ne leen kilifa gii de dañ ne ma fi lay yandu te yëguma ko te loolu de wërta am su fi egsee rek war ngeen ma koo yëgal ndax moom de ak wooye fa ma tax muy ñëw di ma seet si waaye de su toogoon fa mu toog woolu ma it wuy ju ko képp laay def su gouverneur su toogoon fa mu toog woo ma it wuy ju ko dong laay def dafay gouverneur lu ko naqari woon lépp xolam daal di seddu guy mu daal di jàpp ci sëñ bi jàppin boo xamante ne bi lu mu doon def ci ngóor a keroog yokk na ko yow Mbàkke koo xontu du yooy ku namp say ndigal du jooy kuy rëbbi ngëb la it du sooy fallahu awlaakal karam xeja ka seen yow du sa mbir ndaxte jagal rekk la ñor sigil nga mboolem ñi nga yar ku la liggéeyalul du am wax nañ ne Côte d'Ivoire demoon na fa waaye li ma ci desee leer xañ na
ñi boroom xam-xam yi dinañ ko mën a leeral ndax dafa njëkk muy samp daara wala ci njël bi wala ci ginnaaw gi la waaye daal wax nañ ne yitte ji ko fa yóbbu woon moom moo doon xilmu juxraaf bii mu doon jàng muy géographie bi mu am lu mu ci déggoon ci waa Côte d'Ivoire loolu la doon wérlu ji ci ñoom. waaw moom nag def jëmmi sëñ moom ginnaaw bu mu jàngee ba noppi xam nga lu mel ni wàllu géographie ak xam-xam yu bëree bëri yu mu xam loolu moom damaa jàpp ni walante bopp moo ko may waaye doon sax bokkutoon ci matière yi daan jàng ci réew mi te it xam naa ne am na ci xam-xam bu yaatoo ci xam-xam yu bëree bëri yoo xam ne ay expérience loo xamante ni lu xar baax la sax nag. waaw dimension xam-xamam de dañ ciy xayma rek dañ ciy xayma ndax takk gi dana jafe lool ci ku mel ne nun ndax dana mel ne ku yam ak moom wala ku ko sut moo ko war a jox sahaada. waaye xam-xamam moom lam xam lépp moom neexuta xam moom rek moo ko xam waaye en tout cas daal xam naa ne lépp lu ñu war a xam daal xam na ko ci diine ak sax ci xam-xam yi àdduna. am na benn jamono ma gis sëñ Moussa Sëñ Abdou Khadir ñëw ci sëñ bi di ko gëstu ci fànn googu fànn géographie foofu la di ko dégg sëñ bi ni ko Istanbul bu ñu ko waxee Istanbul lay tekki ni ko bool mooy Madina ci laa ko turki dégg nga lu ci ëpp ñaar lu ko ci sëñ Moussa laaj boobu dafa yor lu mel ni ab ordinateur nii di ko laaj waaye lu mu ko ci laaj mu ko foofu diggante boobu nangam moo fa am ay dojafe nekk mbaa ndox mbaa nangam géographie da ko xam loolu sax xam gu jigi day sax koo xam ne xaman àdduna la xam réew mi xam réew yi àdduna bi yëpp man bi may tàmbalee tukki boobu mi ngi fi waaye léeg-léeg su ma ko tàggoo ne ko damay dem réew sàngam dana ma ci wax loo xam ne léeg-léeg ñoo fa nekk sax bu ñu demee ñoo ma fay fekk duñ ko xam waaw ci ay xam-xam yoo xam ne nga xam ne kon daal xaman na lu bare daal. jàpp nañ ne lislaam jii ñu nekk bu ñu doon tànn fukki nit ñi ëpp xam-xam boo xam ne ànd na ak ay sartam ci lañ koy boole sart yee mooy xam-xam boo xam ne da nga koo dégg nañ ko war a déggee wattu ko ci sab xol di ko jëfe nañ ko santaanee ba mu may la résultat yi xam-xam damay nit xam-xam boobu moom buñ koy ut ci lislaam buñ dee ut fukk danañ ko ci boole. am na expérience yoo xamante ni lu xar baax la ndax benn bis damaa jógee ci tool yi ñëw mu ne ma gerte dina am fu mu toll foo xam ne dana mën a amaat fukki fan yoo xam ne sa dégg na 10 waaye fukki fan yooyu bu xasee mat nag day tàmbali wàññi ko ba mën naa wàññi ko ba àgg ci saako bu ne wàññi ko ñaari kilo daal di loolu xanaa yow doo ko xam man loolu dëgg ak ma si dégg mu ne ba mu ci andoon ak gooñ ma wax la ci lu leer nan la ma ko waxee. wax nañu sax am na téere boo xam ne bi mu ko soxlaa nit a ko wax ne ko lii de boo demee ci réewum Saalum am na dëkk boo xam ne ku ñuy wax diw am na ko fa waaye daa jaraloon sëriñ bi muy yéege ko wàcc di dox ba egg ci dëkk ba laaj ko waa ji mu ne ko am naa téere bi mu ne ko dama koo soxla moo ma fi indi woon waa ji ne ko téere baa ngi fi de waaye mënu fee jóge ñaar rek kay mën a am nga toog fi jàng ko ba mokkal ko yóbbu ko wala nga bind ko yóbbaale ko sëriñ bi bi mu ginnaaw mu xam ne kuñ yilif la mënut a yàgg àll mu ne kon na ko bind yóbbu ko waaye nee na sallaa de ba mu ko bëggee bind am na ci loo xam ne ci der la ko bind am na loo xam ne ci bant la ko bind am na loo xam ne ci ndax jafe goo xam ne rek ay bindukaay jafoon na ko kayit kenn mënu ko woon am fenn dajalaal la ko muy téere boo xam ne bi muy ñëw daanaka ci saag la ko def ndax bari. am na benn téere boo xam ne dafa maa digaloon ne ma bind ko gone yi di ko jàng waaye turu téere ba xam naa ne laaj naa ko ñu bari ci jàngalekat yi ci Tuubaa xamuñu ko te moom da ko mokkaloon lii fi ibtidaa matin comme yaa xor ba si salami baraaxatun tastahi lu dama fil alami defe naa la moom bindaloon bay bi nga gëstu ko boobu ñu bare bari xamuñu turu téere bi te téere ba da ko mokkaloon loolu mooy tekk ne kon lim xaman sax kon ni nga ko laajee naan dimension bi ñu bari ñun xamuñu sax li nga xaman xatu xam-xam yaatu ak expérience boo xamante ni xam naa doggug boppam ak volonté boppam moo ko may waaye du sax luñ daan jàng fii ci réew mi 1934 toll ci ñaar fukki at ak benn di ndaw lu ndawee fii daal seede leen ci yàlla ne bi mu fiy toll mbooleem lu nit mën a war a xam ci diggante asamaan ak suuf xam na ko xam-xamu saayir nag laa waxuma xam-xamu batin ndax ginnaaw bi mu sampee daara ba bi mu fi bàyyi ko musta takk xëy suba ne day xam la ju beneen masala bu bokkut ak lam xamoon. xam nga téere yoo xam ne xam nga ko te ñu gën a mag ci jàngalekat yi xamuñu ko kon sa xam-xam neexut a takk. sëriñ bi yeesal lislaam ji baaxal pas-pas yi dundal suuf see fexeel ko am
tey woona ñépp ngir boole ñépp faj aajo yépp li andi xel koom ku bëgg a dëkk tey jii ci ay mbég dekkee ci ëllëg na wuy ji xel koom ku bëgg a doon ñay làq ndam ak way ba faw nay xëy liggéey ca xel koom. bu ma saan nekk xel koom ci fani daayira yi ci fan yi ñuy siyaare daayira yi di ko fa fekk si daf daan jóge ci daara yu sori yi di ñëw di jege si tali bi ngir daf daan wax ne bu nekkee ci daara yi nga xam ne dañoo sori tali bi nit ñi fay jéem a ñëw seeni oto di aw ci suuf si di ngiro mbaa ñu yàqu dama leen di ameel àq ndax ginnaaw maa leen tax a jóg man maa waroon a nekk foo xamante ni dana yomb ñu fekk ma fa waaye man damaa waroon ñëw Tuubaa waaye nag bi mu yëgee bi mu demee ba xam ne nit ñi fekk ko Xelkom dañ koy bànneexoo itam mu di leen di dimbale ca loola waaye teewul mu ne day ñëw ci wetu tali bi ngir gis ko ak ex ci moom jàppandi loolu yooyu yëpp ay tëralin la yoo xam ne da koy tëral ngir jaxasoom ak nit ñi ak dugganteem ak nit ñi gën a jàppandi gën a am solo ci moom. benn bis toog na ma loolu noonu la ko waxee damaa toog moom di ko wax ne ko man de dama la yërëm lool ci coono yi karan-karan yi mu ne ma sala yërmaande ju ngeen am ci man am naa ko ju ko ëpp ci nit ñi daal di may wax li may xalaat mooy xam naa ne fañ saa bu ma ne ni ñëpp génn bu ñu génnee machine dañu cumaayatu ci taatu seng bi dama leen di yërëm ba sama ronxo ngi bëgg a tur ndax wóor na ma ne faj jógee nam sore ak lañ daj ngir agsi fii te Sëñ Tuubaa képp jaral leen ko wóor na ma lu mu leen jaral war maa jaral ko ëpp waaw loolu mooy xol buy dund la yoroon daal xol buy dund nga xam boo waree yërmaande da nga yërëme boo waree jooy loolu nag xol buy dund la am na xol yoo xam ne nag dañoo dund ci boppam boo leen dumoo duñ jooy fi dund waaye am yëg-yëg bu war a jooy loolu xol buy dund lay teg mbirum suñu borom dekkal nga tarbiya Xaadim jox na la mbóot yoo yaaki koom ba koo defar muy ngën ji doom bëgg ni baayam yaaki maam waaju la jox léppam bu wér raw na rawal léppam bu wér gaaluk njariñ ga yaa ko yor yaa koy dawal ñëw leen nu dem koo musa yar du dem kaso te day defar mel ni puso du ñàkk jom du jaxasoo ak waaju fàtte ëllëgëm. kon ak sàkkum lépp xam-xam ci diggante bi la 1934 nag ci la dugg ci liggéey bii ko Sëñ Tuubaa batale woon teel cee dugg lool néew ci doole lool wéet ci lool waaye nag gëm yàlla ak wóolu Sëñ Tuubaa moom xëccuwu ko kenn. ba jëmmi Sëñ Tuubaa ci boppam rek loolu la doon jàngale itte la doon jàngale itte nag bu ñu ko waxee mooy da ngay xool li gën a kawe nga aj fa sa bëgg-bëgg ba noppi nag nit ñoo ket nag fas yéene mu taxaw jëmmi sëñ bi loolu la sëñ mag bi loolu la jàngale woon ñoom ñi dañu ko dégg rek dañoo gën a dégg nit ñi sëñ bi moo tax mu doxee woowu sëñ bi sëñ Saliou naka jekk xam nga naka jekk rek nitu yëngutu la day yëngutu mësta jàpp ni wàccandiku lu ñu war a def mos si jàpp wàccandiku 1930 jant la moom moo tax mu muur leeru biddiw yi xalamal suñ cër yi wéet na xol yi wéet daar yi wéet na kër yi wéet tey ji yëgal ne fépp wéet kuy wéttaleeti amatul. alxames yi nga xamante nii ci fajar ga la dem man fa laa nekk ci moom maag sama mbokki talib yi néew lenn ci waa biir kër ga fa laa nekk bañ soneen timis ma jóge fi dem ba ma xëyee jóge ci kër gi sama kër rakk ji ma fanaan dem ci biir kër ga fekk naa añ yi nga xam ne moom la sëñ bi doon togg moom lañ doon togglu ci yor boobu ma bokk ñi koy séddale xam ne sama oto bi ma joxoon ci laa dem jëli bool yi ñu di ko séddale ci biir kees gi ci Matlabul Fawzayni waaye nag biir kër gi kenn duggul mboolem ñi nga daa gis ci biir itam ñu ngi ci bitti waaye loolu taxut suñu xol nangu ne am na dara lu xew gisoon nañ sëñ bi itam bii mu wóor ñu ne kii moom mi ngi ci xaal boo xamante ne nii metti na waaye nag dañ ko daan gis mu nekk ci lu mel noonu ba noppi nga génn nga dilsaat bis fekk mu génn ci bu baax a baax looloo tax mu bett ñu bi nga xamante ne nii toog nañ ba ca kanam laa dilsiwaat ci biir kër gi ndeysaan ndekete kilifa yi nga xamante ne nii ñoom yëgoon nañ ko gis naa ñuy dem ak ñëw rek am na ci ñeen ñoo xam ne sax bi ñu fekkee nga toog ne dañ la xaw a tooñ am na ci sax koo xam ne ndeysaan keroog mi naa ma waaye sëñ Modou Sy yi nga doon woy ci sëñ Saliou mbaa yaa ngi ko denc ma ne ko am mat naa fonk lu mel noonu nit da koy boo ko amee da nga koy denc ndax dana mas a am njëriñ ci kaw ci kanam ndekete booba fekk na ku baax ki dem na waaye ñun yëgaguñ ko yëggu wér-wér
bi loolu amee ci laa nekk di séddale ci ndab yi ba yàgg ñu ne ma nañ la tibbal yàgg sa safoor ngeen añ ba ñuy añ ba yàgg la mel ni walaay lasim am lu dikk toll ak ma ne ma yow de yaa ngi jëfandiku waaye Serigne Saliou nekkatul nii man ki ma nekk bokkaloon di jëfandiku moo ne ma keroog gis naa nga soppiku koo xam ne xam naa ne nekkul loo yëg ci tuuti nag lañ ma woo di ma lijjanti loo ca mbir yooyu nga xam ne maag nit ñoo ko ànd ba mu demee na mu demee waaye bisub keroog jaaruñ ci nelaw li ma la wax ne Serigne Saliou da ko waajal moo tax ñu mën a toog di ko nettali lépp daal ñoo ko ànd ba jóge ci kër ga ba ñëw ci fii mu nekk nii lépp nag ñoo ko ànd te sosoon nañ ci waaye taxut mu def ñun jenn jeexit xam na ni daal nit a ngi nii kuy dem di ànd ci li ñuy def te ànd ak xelam ba bët sitee nag bañ jóge Touba chargé oto bi jëm sa xel comme fas yéene jàkkaarloo waa daara yëpp wax ak ñoom oto bi maa koy dawal ba ma demee ba nga xam ne dugg naa biir suufus xel comme tourné ci tali bi jubloog daaru Xuddoos gis xale yi toog ci buntu kër gi da sama rongo ñi toq ndax bi ma xoolee rek te mu wóor ma ne lii ma yëg nañ ko am naa ci ñoom yërmande joo xamante ni doon waar wallaay la sim bi sama rongo ñi toq te yëmu ko waaye bi loolu wi itam jaww ji fu ma xool garab yeeg ñax meeg lépp day mel ni damaa yëg ne ay jëmm la ñu woon waaye tey jii fi mu toll nii maanaam day mel ni am na lu ñu yëg loo xam ne ñu ngi yërëmtalu lu doy waar loo xamante ni mënuñu suta nettali lépp waaye nag ñi ngi sant yàlla baax bi ñu mënee toog di ko nettali ci kaw xol yeeg xel yi lépp sëriñ bi rek nekk ci waaw jooy naa ko jooyu xol yi wóor man ñàkk naa wuru sufaar jant la moom moo tax mu muur leeru biddiw yi xalamal suñ cëri wéet na xol yi wéet daari wéet na kër yi wéet tey ji yëgal ne fépp wéet kuy wéttalee ti amatul miskin yi tey ñépp a ko jooy. Sëriñ Tuubaa mi sos dëkk bii waxit li tax mu ñëw fi wax ne li ko fi indi du dara lu dul barab yu xumb yi nga xam ne yépp moom la daan nekk daw bu mu ko doon daw di sàkku barab boo xamante ni daf koy wéetalee yàlla suñu borom nee na loolu moo tax mu sañc dëkk bu tedd bii di Touba nee na bi mu koy sañc it Sëñ Abdou Lahad dafa ni sefeet bàyyi war a bi xumb yépp ñëw ba ci digg Manding moo xam ne ab àll rek la ay rabi àll ñoo fi ne mu sañc fi dëkkam bu sell bi tuddee ko turam bu sell bi muy Touba lii firnde ji mooy Serigne Saliou Mbacké mës nañoo nettali ci ziyaare bu ñu ko doon ziyaare ne fii Serigne Touba bindee xasida Matlabul Fawzayni nee na gaynde dàq na fa njaay àll ba mu daw ba jël ñaari tànku kanamam teg ko ci mbaggi Serigne Touba bi gaynde gi ñëw ba jub ko taxaw agsiwul kon loolu firndeel na ni kon bi muy ñëw ay rabi àll rek ak i garab ñoo ko fi wéttali lu taxoon nag mu bàyyi barab yu xumb yépp te fu ne mu mënoon faane bàyyi barab yooyu Mbàkke Kajoor woy juróom sëñ Mbàkke Mor Anta Sali moo ko moom fa la jógee ñëw Mbàkke Bawol gi nga xamante ni maamam la ko dammeel mayoon mu jóge fa ñëw sanc Daaru Salaam loolu doyu ko mu bàyyi fa dëkk yooyu yépp ñëw ci Touba kon wéetal yàlla rek moo taxoon mu ñëw fi ak jaamu yàlla suñu boroom ak sori lépp loo xamante ni lu yàq melokaan la ginnaaw boo xamante ni nag suñu boroom wax na ni képp ku jóg ngir jëmmam di ut foo ñoŋalee sa diine mu won la ay barab Serigne Touba nee na Touba ci barab yooyu la bokk ndax nee na suñu borom moo ko waxoon ne ko ñaari barab laa gën a fullaal ci kaw suuf muy Makka ak Madina seenub ñetteel teg naa ko ci sa loxo seetal foo moo ko laaj ci dëndi suuf yi ma jox la ko fa nee na yàlla suñu borom laaj ko ko mu jox ko fii ci Touba kon nee na Touba suñu borom moo ko wommatal Serigne Touba moo ko won firnde ji mooy bi mu sañc dëkk bi ci atum junni ak ñetti téeméer ak juróom-benn dëppoog 1306 ci hijriya muy 1888 fii kër Serigne Saliou Mbacké tey nekk fa la bindee xasida Matlabul Fawzayni ci xasida googu bi mu sante suñu borom rek lam ca teg mooy wane ni yàlla suñu borom moo ko wommat indi ko ci dëkk bii alhamdulillahi alkarimi dil minan ala ishtighali bi furudin wa sunan shakartuhu
li annahu xat saaxani li watani bihi nafa maa xam sant naa suñu borom mi nga xam ni moo ma wommat ba tàbbal ma ci barab boo xam ni ba ma fa tàbbee sama gàllankoor yëpp jeex na kon nag muy dëkk bu tedd di dëkk bu màgg di dëkk bu ñu wormaal